الحمد لله الذي علمنا ما به كلفنا والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا وحبيبنا وشفيعنا مولانا محمد وعلى آله وأصحابه ومن استرسل برشدهم إلى يوم الدين بوكي نيلين دي واخ السلام عليكم ورحمة الله وبركاته di dellu rekk di santaat yàlla subhaanahu wa taala ci may gim ñu may ñu dajewaat file te nga xam ne day niroog lu yomb waaye yombul bari na ñu ko bokkaloon yàlla dogalul ñu fekkee ko ci ñàkk mën wala ci ñàkk dund wala ci xat-xati jamono kon teew gi ñu fi teew ñu ngi ciy sant yàlla subhaanahu wa taala di ñaan yàlla itam mu nangul ñu sunu ziyaara ndax ziyaara boo gis nit di ko def lam ca bëgg mooy li ñoo tuddee ziyaada kon yàlla na yàlla defal ñu ziyaada muy ak yokkute boo jàngatee jataay bi ci tàmbali bi ba jeex lépp benn baat rekk la tudd mooy sant yàlla te sunu boroom dafa wax ci alquran ne la in shakartum la azidannakum bokk na ci xeetu jaamu yàlla yi gën a màgg mooy di sant yàlla ci yim la defal ndax bari na yum la defal te am ñum ko xañ ñu ngi ko ciy sant ginnaaw loolu ñuy nuyu bu baax sëriñ Moodu di ko ñaanal yàlla itam yàlla guddal fanam ñaanal ko itam yen bii nga xam ne moom la yenu te yenu ko boppam ndax yàllaa ko yen yal na yàlla woyofal ko wolof yi dañuy wax ne yen yépp bi la yàlla yen rekk moo am solo ndax bi la yàlla yenul yow bala ngaa sonn ña lay seetaan ñooy njëkk a sonn kon yen bu la yàlla yen fokk mu téeñal la yal na yàlla téeñal ko mook ay njabootam ay rakkam ak i dëkkandoom ak i xaritam ak mbooleem taalibe yi nga xam ne teew nañ di nuyu bu baax imaamul akbar imaam Sow tabarakallahu damay faral di wax toujours su ma ñëwee ci xew bi damay wax ne suñu fi ñëwee séenuñu ko ci jataay bi ñaari imaam Sow yi suñu leen séenul suñu xel du dal ndax ñoom la yàlla dogal ñu daan wéttali góor gi ci jataay bi ñu ñëpp fekke nañ buñ parewaan mu ne jox leen imaam Sow xatmu bi loolu kon lu yàgg la imaam ñu ngi lay ziyaare bu baax di ñaan yàlla yàlla gën a guddal sa fan yàlla gën a yokk say martaba yàlla gën a nangu say ñaan xanaa dellu rekk di la dénkaat njaboot gi dafa tombeek waxu wolof la foog ñu wax ko waaye yaa nga ci kon su ko defee tabaarakallaahu di ndokkeel itam ni ko Saïd waxee léegi ndax sir bi zeyri zamanika loolu la boroom xam-xam yi wax moo tax suñu ñëwee fekk fi waa gendarmerie fekk fi waa sapeur pompier ñëw fekk fi préfet yónnee fi ndaw donte doon na ko def at yépp suñu xel day gën a dal mais ñoom ñooñu di takk der yooyu yal na yàlla yokk seeni martaba yokk seeni grade ndax itam dañu nekk ci contexte boo xam ne contexte bu compliqué la amul lenn lu nit mën def te état dugal ci loxoom te état nag état la tudd kon suñu toogee ñu yebal fi suñuy jarbaat suñuy doom suñuy rakk ñu ñëw taxaw sécurité barab bi loolu li muy tekki mooy xel dal na waaye ñu commencé ci ñoom ñaanal leen ñaanal ñi leen fi yebal fii
yëf ya di kawe ni ko